bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaam. bu ma waxaan. bopp yaa booy. sama mag la baal ko tay ko. mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. sànq fee doo ko am li ma koy. mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen. waaw baal ñu. sëñ bi waaye doo ñu baal. maa ngi jéem mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. bàyyi sama yére bàyyi sama yére léegi. paa bi dafa seer. soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan. mais bu baax fenn la am. dañuy dem Ndiaye global business. monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay. moom nit ku baax la bu ñu demee expliqué ko dina ci jàpp. ma sax yow naa xaalis fekk ko fekk ko tël ni. yow kii wér na. 100 francs da koy fay pare-brise. mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. xarañ loolu ci seen métier. vente et pose pare-brise. dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. livraison à domicile. te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. climatisation. automobile bu jaar yoon. huile moteur qualité yépp am nañu ko. ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi am nañu ko. Ndiaye Global Business. mi ngi nekk en face. rond-point tribunal bu Guédiawaye. jàkkaarloo ak C3S. nga wooñu ci numéro de téléphone yii. 77 016 76 98 76 532 64 17 Ndiaye Global Business mbégte kese la. Balla Gaye toxu ji wala boog ñibbiwaat dëkkam mais dama ñëwaat tey fekkaat ko fi soo ko sim ci loo ne. maa ngi nii ñu ngi lay fay. maam nga jaam. sant yàlla bu baax a baax. ana waa Rio. ñu ngi fa ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax. tey di Guédiawaye nga ñëw. waaw man fii laa dëkk. Guédiawaye nga dëkk. waaw. Guédiawaye nga dëkk wala Rufisque. fii laa bokk dama fi dëkk ba pare bokk fi. waaw. mais man benn moment dama déggoon ne bàyyoon nga école bi. non du question loolu sax waaye man xam nga tey foo bokk fu ñu la boole du benn. waaw loolu da am na. man fii laa xam fii laa miin. maanaam foo bokk fu ñu la boole mais bàyyi gi lan moo ko ndiwoon lan moo taxoon nga xëy bàyyi. ban télé laa taxaw ne dama bàyyi. non dañ déggoon ne da nga bàyyi école bi. non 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 man fii sama kër la fii laa bokk fii laa xam. kon mosoo bàyyi école de Balla Gaye. mosuma bàyyi école de Balla Gaye. non non. kon loolu doon dégg du nekk lu am daal. non nekkul lu am. man maa ngi fii ba léegi. mosuma jóge école de Balla Gaye. école de Balla Gaye donte fi nga nekk mais gëj nañ laa gis nga bëri lan moo xew da nga bëggatu la bëri da nga bàyyi làmb ji wala da nga amul adversaire wala qu'est-ce qu'il y a. non du bàyyi man bu ma bàyyi làmb lu may def man lu ma mën a am làmb moo ko gënal xëy na tamit yàlla lu mu def tamit du hasard quoi. waaw man maa ngi sama ruq ak samay mbokk. di waaj di defaru. di def li ma war a def yëpp. su ma ñëwaatee daal di ngeen xam ne soo ko ñëwaat na. bu boo ñëwaatee. yaa ngi ci tànki ñëwaat yaa ngi liggéey lu lay indiwaat. bu baax xëy maa ngi entraîné bu baax. maa ngi liggéey bu baax. foo mujj a bëreel ci làmb ji yow. kan nga mujj a bëreel ban adversaire nga mujj a dajale. man assurance laa mujjee bëreel. mu daan ma waaw. mais loolu yàgg na di soko si. yàgg na kañ. loolu léegi mu 10 ans de. waaye garaawul sant yàlla rek. mais xale bu toll ni yow war na toog fukk lu bëgg a mat fukki at wala lu ko jegeñ te bëriwul ci làmb est-ce que loolu yoon la. non du yoon waaye tamit lu yàlla def tamit lu yàlla nam ci doomu aadama kenn mënu ci dara. d'accord naa xam nga boo andee nam teefu yàlla moom day wax ji day ferenk laayu mais fi ñu war a dikk mooy lan moo la yóbbee loolu da nga fi amul adversaire ci diggante bi wala qu'est-ce qu'il y a parce que su ma jumul déggoon naa fi sax sa combat ñu annoncé ko. waaw amoon naa combat ma Serigne Ndiaye 2. waaw waaye combat bi du nekkul càgg na loo xam ne suñu la yaaxoo parce que tamit promoteur bu tëggee combat peut-être yorul xaalis loo ci man. lan mooy promoteur bu tëggee combat te yorul xaalis. boo parewul. te promoteur bu signé ak yow contrat ngeen dem ba. CNG non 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 promoteur bi jàpp na datam moom. waaw ba ñu war a programmer pour bëre. waaw promoteur bi xam nga masuma taxaw si télé wax. waaw promoteur bi jàpp na datam ba ñu war a bëre. si laa ko woo mu ne ma dama xaw a feebar. moom moo ma ko wax si boppam Habib. pour dee ak sa bàmmeel. moom moo ne dafa am corona. ma ne est-ce que combat bi dina am. mu ne ma combat bi frère maa la ko wax dina am. ñuy entraîné ma ànd ak samay mbokk di waaj fu ne ñu dugg fa lu ne ñu def ko. ñu dem ba quelque dernier moment ma woowaat ko téléphone. ma ne ko est-ce que combat bi dina am. mu ne ma man maa la ko wax soo leen bëreewul dinaa leen libéré ngeen dem. Habib moo ma ko wax moom moo ma ko wax si gémmiñam ma continuer di entraîné yemoo ba feebar bi gënoon am ñu arrêté lamba ji après su guddi gi la ma oo sax ne ma heureusement lamba ji mujjewul am dañ ko mujjee arrêté aussi tamit combat boo xamante ne xamoo fa la jëmee njëkkoon nañ préparé après aussi tamit biñ préparé après feebar ñëwoon ndog ñëw si diggante bi dañ koy sant yàlla aussi tamit xam ne loolu dëgg la quoi waaye aussi tamit lii bu la naree dalaat foo jëm
si mbër moo xam ne day entraîné di lekk di naan di dox ay soxlam di dem fépp si xaalis boo xam ne boobu ba léegi nooy def. yow Habib joxoon na la xaalis wala joxul la woon xaalis. joxoon na ma xaalis kañ. kon da nga ko yoreel combat ba tey. non Habib yoratuma ko combat parce que Habib la ma fayoon def naa ko ci làmb li ma def si làmb ji ëpp la ma fayoon fuuf. mais def bi ci làmb ji ak nga yoreel ko combat est-ce que benn la. non Habib moo la gën a xam ne yoratuma ko combat parce que Habib li ma waxoon moom mooy dégg bu baax moom xam na ne man yoratuma ko combat. parce que moo ne ma làmb ji bu amul dinaa leen libéré moom moo ma ko wax. dala maanaam lim la joxoon ci kayit la ko joxoon bi mu la ko jox da koo bind wala bindu. joxuma si kayit joxuma si dara. joxuma kayit joxuma dara dañ daje sama ménagère Abdoulaye Ndiaye ñëw jox ma avance. si ñëw ma kayit si ñëw ma fenn. kon daal fi mu nekk nii libre nga promoteur bu la soxla mën na laa tëgg. promoteur bu ma soxlaa boo ma tëggee suba ma bëre. sa diggante ak Serigne Ndiaye mën nañ ko defaraat. man lu may ragal Serigne Ndiaye lan laay ragal si moom xanaa du góor wala du nit kese. su ma namee ragal Serigne Ndiaye dara aussi tamit man su ma juddoo sax ragal amu fa. tey nii kon pare nga pour Serigne Ndiaye affronter ko. loolu yàgg na. kon benn promoteur bu ñëwoon tey ne la avance Serigne Ndiaye ngi nga lekk ko. xanaa déggoo li ma lay wax aw ma dara lu may ragal ci moom. bari na doole de fan yi macha allah te itam mu ngi yëngal bu baax a baax. waaw loolu sant yàlla na ko jig bu baax. ñu ngi ko siy ñaanal sax mu gën si avancer mu gën si réussir. Sococim am na ci Serigne Ndiaye solution tey exemple Habib suuf na seen combat. man téléw ma bëre nag. waaw. bëre bi muy bëre est-ce que maanaam ak bëre bi ngay bëre ban moo gën a wóor. non man xaw ma Serigne Ndiaye 100% quoi man sama bopp laa xam. man xaw ma ko 100% sax parce que li ma koy seetaan sax bëriwul. li nga koy seetaan bëriwul. non. mais li nga gis ci bëre ak sa bëre. non moom li muy bëree sax man loolu laa gën a man parce que day daw song. te man mbër muy bëreel ngay daw di song loolu daf may neex. kon bu arbitre soufflé bu la songee. loolu mënaguma ci wax. fekk arbitre soufflé wu. Balla Gaye 2 foofu laay jeexale ak yow mu ngi jëm ci combat. le 7 août digganteem ak Gris Bordeaux. Balla nëbb na yaramam nangutu sax wane dara ci li muy liggéey. lan lu ngeen di dencal Gris. waaw loolu bari na loolu Balla li mu def c'est très normal parce que Balla tamit moom combat bi xam na fi mu ko war a jëme mu ngi liggéey bu baax ànd ak ay mbokkam di entraîner mu ngi entraîner bu baax a baax mu ngi entraîner matin et soir. mu ngi entraîner bu baax te le jour si aussi tamit dinañ xam Balla. boo woon ak Balla bi dinañ xam ne du benn. Balla bi woon ak bii du doon benn. du doon benn. kon combat bi dina leer nañ par rapport ak combat bi amoon 2018. day leer nañ bii. Balla dina ko duma dina ko daan. duma Gris Bordeaux. daan ka parce que liggéey na loolu. dina ko duma dina ko daan. Gris adversaire bu yomba duma daan la. waaw doo ñu bàyyi yow. Gris day dara. Balla ko mën fuuf ku dul moom sax Balla moo ko mën yoo xam nga ne Balla mu pare rek. xam nga ne loolu beneen affaire la. loo yëg ci moom yow miy nekk ak moom entraînement nii loo gis ci moom. physiquement il est prêt. bari na waaw bari na li ma yëg ci moom bari na. aussi tamit nañ ñaan yàlla daal ba jour ba rek. le jour bi te fekk ko te tal ko. ñoom ñaar ñëpp dara bañ leen a jot après nañ gis Balla bu bees quoi. bu bees tax. Sococim kontaan ci yow. waaw fii la ëppee. maa ngi nuyu ñëpp. di nuyu sama mbokku lébu yi. di nuyu waa Jéeja waaye di nuyu sama xarit bi Lomfor. waaw man ki mooy sama xarit. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu samay mbokk ak sama soxna di nuyu samay yaay samay mag. di nuyu ñëpp daal maa ngi nuyu waa Tëngéej yëpp. waaw di bëggee bu baax kontaan ci yow jaajëf. Mbërgale yaay su guddee fooy fanaan mbërgale yaay mbërgale yaay su guddee fooy fanaan